moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Khelcom xéewal matale na aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi aouzu bika mina masaati shayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun gannaaw ba ñu sant yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala julli waat ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam santal baax sunu kilifa yi di leen ñaanal yàgg fi loolu te ànd ak wér mbokk yi am nañ gan gu màgg gan gu tedd gan gu sell goo xam ne ni moom itam war na wax ci weeru màgg weeru tedd weeru sell waaye xam naa temps bi muy ko incha allah rabbi dañ koy jox mën a yow muy sëriñ Mor Dieng di kenn ci fii nga xam ne nii mooy Touba Ndiéné waaye itam di kenn ci Touba Poulaye nga xam ne itam mu ngi fi liggéey yu am solo waaye itam borom bi subhanahu wa taala di nga ko xam-xam ñu bëgg ànd ak moom ci ngëneelal koor incha allah rabbi ngir mu gën ci soññaat ñi nga xam ne ñooñu seetaan ci cabine Khelcom xéewal ci biir réew wala bitim réew ndax itam borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne leen di fàttali su fekkee da ngeen di fàttali lu am solo la moo waral rek ñu bëgg a profité incha allah rabbi ci occasion bi nga xam ne nii am nañ ko ngir mbokk internet yi nga xam ne tam ñoo ngi seetaan ñu mën a profité waxtaan ak moom ci diir bu gàtt xam ne ni sax jot gee mayu ko waaye sëriñ bi nga baal ñu rek ci temps bi ñuy téye ñu ngi lay nuyu te di la ziar baax a baax di la ndokkeel ci weeru màgg weeru tedd weeru sell wi nga xam ne nii ci lañ nekk. Seydina Ousmane ñu ngi lay la ziar bu baax tey du baax a baax di la ndokkee tamit ci sa bëgg la baax ak yaatal l'islam ak yaatal yoonu Seexuna Ahmadul Xadim ñu ci ñu yaakaar tey ëllëg daanaka loolu rek la ñor ci ngay nekk ci ngay gon ci ngay xëy waaw moo tax ne li ñu laaj ak koor moom gënal yi bëri na lool muy wax ne moo gën ci weer yi waaye afdalu suhuur ba te tamit moo nekk loo xam weer waxatu suñu borom def ci waay ji suñu borom moo la koy fayal boppam day nekk weer wax weeru màgg la tedd la waaye doon def sa ci lu baax bu jëm koo ful ndax weer lu ci waay def suñu borom da koy ful waaw lu ci waay doon def tamit ci sàggante ak doomu aadama mu tuub ko te sori ko jëm koo bàyyi kem kàttanam te xam ne suñu lu ci waay def lu mu tuub tuuti noonu koo file ci lu baax noonu la koy file ci lu bon xam ne weeru màgg màgg la oo rëy rëy la waaw ay ngëneelam moom mu ne su ko xiyaas waaw daal ñu gën a góorgóorlu ci lu baax rek nekk ci ndax ginnaaw ko suñu sang bu tedd Seexna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu daan na ko daan ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadin waaw noonu la ko daan tane yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi xam yooyu mu ko doon gàttandoo yu am solo la gàttandoo yi nga xam ne daan na wax sax ci la ay tab gi ci la daan gën a bëri waaye mosaan bëgg ci moom ma xawoon jafe sax wante moom dara mos joxe daal day tab gi day gën a feeñ ci koor gi daal day gën a la bu baax a baax a baax jamono jonaan dafa tab nag taaye daal day gën a yokk ci weeru koor gi waaw bu baax a baax xam ne kon nga ne li nga koy koor bëri na torop waaw xëy na nag macha allah jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yooyu ci leeral gi yaakaar naa doyoon na sëkk rek ñu ne weer la woo xam ne nii borom bi subhanahu wa taala da ciy jéng saytaane da ko ciy yow doyoon na sëkk rek ci ay ngëneelam ndax saytaane yàq gu mën a yàq ba tax borom bi subhanahu wa taala di ko wax naan ko inni hibaadi laysa laka xaali sultaanu mubiinun kon xam ne ne kooku ab yàqkat bu mag la waaye itam dajee nag weer woo xam ne weeru ngëneel la ba tax borom bi subhanahu wa taala fonk gum fonk doomu aadama teral gum teral doomu aadama boo ñëwee day yeew saytaan yi nga xam ne du mën ci ab jaamam dara di ko yàq rek la caaju itam borom bi subhanahu wa taala ngëneel loo xam ne wax itam moo koy fayal boppam kon weer woo xam ne nii borom bi subhanahu wa taala moo koy fayal boppam yaakaar naa jullit bi ci nekk war na gën a dolli ko ak li nga xam ne mooy ak farlu ba du am lenn loo xam ne moo ko ci yàqal waaw dañuy sof ci loolu nga wax sànq rek mooy kay ni ginnaaw borom subhanahu moo koy fayal boppam te shahru ramadan alladi unsila fihi alquran ci weeru ramadan ci la wàcc waaw guddi gi gën ci guddi yi tamit mu ngi ci weeru ramadan waaw inna anzalnahu fi laylatil qadri waaw
nga xam ni guddi yi gën ci guddi yi waaw xayru min alfi shahr waaw waaw nga xam ni kon weeru koor lu màgg lu rëy la waaw weer nag daanaka léeg-léeg nag ñi dañuy bëgg bëccëg rek guddi gi nag ñu bëgg a tàññaane def ci topp ci leen neex te fekk ni guddi gi gën a rawati sax waaw guddi gi lu ci waaye man ci lu baax nga di ko def te lépp nag sunu borom subhanahu wa taala tax waaw ni ki lu mu bañ du ko rëccu ne ko def te yàlla rek a tax moo tax du rëccu dara ci sa àdduna jaamu ci yàlla suñu kem kattan ci guddi yi ak ci bëccëg yi koor gi yemul ci bëccëg rek ay guddi gi rek dafa lépp ay njariñ la tamit ni bëccëg gi amee njariñ noonu la guddi gi amee njariñ waaw te nag guddi gi gën ci guddi yi dañuy wax moo ngi ci weeru koor kon lu mat a fonk la waaw kon lu mat a fonk la ak waajal ko alquran waajal ko jàng xasida ci xasida suñu tuwaay comme ni ko suñ kilifa ku mag gi di defee di ko doxalee ci résident Cheikhuna Ahmad al Khadim moom Cheikh Mouhamad al Muntaqa yàlla na ko saa borom doole yàggal xafisahullah wa raha te wéral ko sàmmal ñu ko suñ kanam waaw sunu njëriñ la ñu ñëpp njëriñ l'islam la saa borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér naa lim naalal Cheikhuna Ahmad al Khadim maama ji baax jooju mu matale yëpp bi barkal Cheikhuna Ahmad al Khadim te mu fekk yëpp nag ba ci kanam gu nga ñëw ba ci kanam yàgg fi lool daal ba ci kanam ok macha allah Seydina Ousmane macha allah jërëjëf ban message rek ngay tàggatoo bu tàqal ko waaw message bi muy tàggatoo daal mooy que ni jamono fii mu toll neexul xaw na jaxasoo tamit te it ñi ay ndaw nag xamuñ dara waaye daal kenn ku ne xam nga ni ñoo ngi ci mujj ak jamono yàqu na gépp yàqu te nekk ci weer woo xam ne képp ku waaye taq rek mën na laa fóot waaw taqit bu waaye am rek alayhi sallallahu alayhi wa sallam mos na di xutba ci biir xutba mu wax ñetti yoon amin amin yi mu wax ñetti yoon yëpp mu ne amin bu njëkk ñu laaj ko ne ko lan moo tax nga wax amin ci biir xutba mu ne amin bi njëkk dañuy wax ni Jibril la koo dikkal ne képp koo xam ne weer ko ñëw na ba jàll te say baag siroo ci bàkkaar yàlla comme ñaanal ko mu dem ca safaan ba xam ni kooku loolu lu wéeree la kon kenn weeru ko weeru fóot la kon kenn ko war ngaa fexe ba seet ci bàkkaar dan tan jamono yàqu na gépp yàqu metti na tey mbanteg yàqu na daal jaxaso na daal waaw beneen bi ci topp mu wax beneen ay mu ni képp koo xam ne comme dégg na mu ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julliwu ci moom tamit waliyaasu billah bu yàlla dabaatul ci maanaam mu topp ci sa savant moom na la amin googu beneen bi ci topp tamit mu wax ni képp koo xam ne yaa ngi nekk ak say ñaari waajur ñuy dund te amoo seen ngërëm nga xam ni kon yooyu noonu yow mata baal xel la bu baax a baax waaw dañ xam ne du liggéey moom dafay jeex ñun ñëpp daw nañ jëm ci àdduna mel ni mënuñoo ñàkk àdduna te fekk ni yàlla rek lañ mënu ñàkk waaw nan daw jëm ci yàlla te yàlla lépp a nga fa yàlla yàlla nangul ñëpp allahumma amin te jéggal ñëpp amin barka Cheikhuna Ahmad Khadim amin ya rabbal mu fulal ñu lépp amin baaxal ñu def ñu dëgg-dëgg jaamam allahumma amin te boole ñu ak Cheikhuna Ahmad Khadim amin ya rabbal ñi nga xam ne mooy suñu jawriñ ci yéen sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam nag moom teg ñu ci loxo yi borom subhanahu wa taala waaleykum salaam wa rahmatullah barakallah jërëjëf sëriñ bu cadd bi sëriñ Mor Diène ñoo ngi koy sant baax di ko gërëm xam nañ ne yitte bëri na lool jot gi may ko waaye nag ak bëggum lu baax rek moo tax mu nanga ñu lu mel kon yéen tam yéen mbokk internet yi da nga leen di santal baax di leen gërëm ci ànd ak ngeen ànd ak ñun xanaa di ci dolli rek ne kon weer la woo xam ne nii fukki weer ak ñaar borom bi subhanahu wa taala tànn ci benn weer ne nañ di ko woor mu nekk farata si ñun kenn ku ci ne nekk loo xam ne nekkul fardul kifaay waaye fardul ayn la kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la nit ñi nag yu bëri da ngay dégg ñu naan du ma lebalante ak yàlla maanaam naam dëgg la yàlla moom kenn wërtu lebalante ak moom ndax yàlla kenn amul loo koy fayee yàlla kay lépp loo xam ne nii am nañ ko ci tawfeex boo ko ci jaamu tawfeex jooju moo ñu ko defal kon ñun lan lañ am bay lebal yàlla ak bay faylante ak yàlla xanaa waxin la déggee na laa rek muy ki nga xam ne ni dafa faat waxtu julli wam waroon na julli ta jullu ko moo dem dabaatal ko di ko fay waaye mënu koo fay ndax dañ ko waxee fay kon ki nga xam ne nii
li si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul doon wax naan saa yu waxtu julli jotee nga nekk ci mbir gisuma lu gën a far nga bàyyi loole dem julli ji ba ñëwaat door a àggale kon loolu tam lu mat a bàyyi xel waaye weeru koor itam weer la woo xam ne nii nit weer wurtu ñëw nga naan mënuma woor damay dem seet sama docteur ba mel ne sa docteur ba moo la gën a xam sa bopp doomu adama ju ci ne bala ngaa dem ci benn docteur naa nga xoolam ndax mën na maa woor wala mënoo woor yaa gën a xam sa bopp li nga mën ak li nga mënut rek waaye damay wax sax ne boo mënutoon war ngaa jéem ndax weer wi tiyaaba ju ma am nga nii yoo xam ne ni làmb na ko te boo xasee dem déwén lay ñëwaat te bu ñëwaati déwén ndax dana fekk ndax li nga mënoon ren da nga ko mën déwén wala doo ko mën kon day mel ni weer la woo xam ne nii wu ñu war di dimbalante la wu ñu war di dolli ragal yàlla comme ni ko sëñ bi waxee léegi weer la woo xam ne nii yow da ngay mar da ngay xiif dugg sa biir néeg gis fa ndox mu sedd guy nga sañ koo naan te doo ko mën a naan waaw bu fekkoon ne ak ñeme yàlla rek la da nga koy naan ndax kenn gisul ko dul yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala waaye gis nga ko doo ko ñemee laan ndax lan li nga nekk ci weer wu tedd wi kon suñ ci jógee noonu lañ war a mën a jàngatee ne gis luñ loo xam ne moomuñ ko duñ ko ñemee jël bu ñu nee ci bëccëgu weeru koor waaye bu ñu nee ba génn ci weeru koor itam loolu war nañ ko ci bàyyi xel ndax koor ñëwul rek ngir yàlla suñu borom subhanahu wa taala teg ñu ko ñuy ñàkk lekk ñàkk naan waaye dañ ci war a sàmmaale suñu cër te cër yooyu nag bu demee ba weeru koor jeex leçon bi nga xam ne moom la du julee ci koor dañ ko war a continuer xam ne leçon la boo am solo boo xam ne ni daal bu mat a bàyyi xel la ndax weer yàggut ñetti fukki fan la léeg la sax mu nekk ñetti fukk yu manqué benn muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent léeg-léeg mu nekk fanweeri fan kon yow mi nga xam ne yaa aju dund jële ci weer wi bul wan mukk weer wi ne yàkkamti naa nga dem ndax gan gi ñëw sa kër ngay jëflante ak moom di ko wan ne ko yàkkamti naa nga dem dama am rendez-vous dama bëgg a dem da ngay dem ba gan googu sax cef ka gan ga mu waroon am neexintal googu day des ndax lan ni nga ko wan te weeru koor nag lépp lu doomu aadama yittoo ci ay teraanga weeru koor moo gën a yittoo waaye lépp lu doomu aadama joxe ci teraanga xam ne ne weeru koor moo ko gën a am ndax lan borom bi subhanahu wa taala li mu ko gën a tànn waaye nag taxul mooy yem ak doomu aadama ndax borom bi subhanahu wa taala sax day wax naan wala xadd karam na banni aadama teral gum teral doomu aadama foog gum foog doomu aadama ndax xam ngeen ne borom bi subhanahu wa taala ba mu sàkkee adduna ba pare dara ñëw fi woon ba mu bëgg indi doomu aadama malaayika doon ko fiiree waaw koy jërëjëf sëñ bi am ñëwee ko waaw jërëjëf jasaaka la xeer ñu sant ko wax gërëm ko ndax yitti dama ko waxoon léegi kon moo mën naa dem ci yitti borom bi subhanahu wa taala ba mu sàkkee adduna bëgg fi indi doomu aadama malaayika dina ko fiire nan ko ndax da ngay indi ci adduna bi ñoo xam ne nii dañuy tuur deret ñoo xam ne nii dañ fiy def leneen lu méngut ak li nga bëgg te doomu aadama moom moo man leneen lu malaaka mënut moo xam leneen lu am malaaka xamut ndax kattan gi nga xam ne ñu ngi koy def malaayika ak doomu aadama dañoo bokkut aw doxalin ñoom seen lekk mooy sàbbal gi ñuy sàbbal borom subhanahu wa taala waaye lan mooy seen naan mooy sellal gi mooy seen naan léegi doomu aadama bu fekkee dafa bëgg ñëw di lekk di naan di xiif di mar di tooñ suñu borom di ko jéggalu di julli sujjóot taxaw rukkoo suuf si gas ko jël or bi fi nekk liggéey ko wax ay kër wala ba suuf si bënn fa ay forage tawfiix jooyu borom bi subhanahu wa taala doomu aadama la ko jagleel kon moo tax weeru koor saa ñëwee ngeen yi ci ballewaat dana bëri dana tawfiix lool waaye loolu lépp nag ñu bàyyiwaat xel kan mooy borom bi subhanahu wa taala fexe ba li ñu koor di jàngal su koor jàllee lan lañ ci mën a doolee ko ndax li tax mu indi li mooy weeru koor jotaay koor lañ wax jotaay koor li ñu mën a jàngatee bëri na dañoo war a gën a nammat xel yi war a gën a jariñ waaye man di gën di jariñ bañ yem rek ci ñàkk lekk ñàkk naan tëdd nelaw am na xam ne nelaw rek lañ jàppane bu ñu wooree mu lañ war a def yow mi xam ne dem nga ba nelaw dafa gën ci yow nga génn ne si mbedd ma di jàmbar tey dafa tàng seet tey tàng na seet ja tey jant bi yéex na yow tëdd gi dafa gën ci yow ndax yow santoo da ngay jàmbar ñi nga xam ne ñoo nekk ci fu mel ni Ndakaaru fu mel ni Mbuur fu mel ni Thiès ak fu mel ni Kayaar nga xam ne dëkk yooyu day baaxoo di sedd ñoom loola yàlla mooy ko taw fi xel waaye ñu bàyyi xel tam ne koor du tëdd rek di nelaw waaye da nga war a jàng alxuraan jàng xasiida comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di defee nii waaye itam kem Serigne Cheikh Mbacké Saliou ni mu ko digalee ñooñ jullit ñi rawatina waa kër Serigne Saliou ne leen ko dundale ci kër Serigne Saliou te ren jii nag jëwriñ yi jàpp ko
tous les vendredis muy chaque aljuma waaye bu nee ba déwén incha allah bi muy 2027 parce que yéen nag di ko def tous les jours gis ngeen ne yéen di ko seetaan ci site internet yi nga xam ne ñoo nekk ci keppaar Serigne Saliou gi liggéey bu am solo boobu nga xam ne tàllal micro itam suñu jëwriñ laaj leen ñu wax ci programme bis bi dañ ko war a defee ak la ci aju kon liggéey bi noonu rek lay demee xanaa santaal leen baax di leen gërëm te di leen jéggulaat di leen jéggal di ñaan yàlla nañ ci dajee ak ngërëmal ki tax ñuy def muy borom bi subhanahu wa taala incha allah bi ku am looy laaj itam nga jaar ci numéro yooyu muy daw ci bàyyi kara bi nga bàyyi ko whatsapp bu ko defee bu ñu ñëwaatee def jotaayu koor maanaam tontu ci laaj yooyu incha allah rabbi muy li jëm ci wàllum koor ak la caaju ndax buñ ne koor rek koor mooy lislaam mboolem loo yittiyoo ba tax nga koy laaj ci koor bu dul koor day am waaye nag wuuti gi mooy lim nekk ci weer woo xam ne weeru farata la te léegi-léeg xam nga ne bu dul weeru koor woor dagan na waaye woor ngàtt nga lay doon te woor googu du farata sunna la kon weeru koor te yóbbaale mboolem loo xam ne nii lu ab jaam bi yittiyoo la mu nekk ci biir weeru koor waaye lan demi korite mbokkee nañ ko moytandiku lan demi korite bu ñu ko waxee xel du dem ci lenn lu dul am po ci lay dem kon nañu moytandiku loolu jërë ngeen jëf seen bokk na seen xel Seydina Ousmane Sow bu Serigne Saliou feggoo nag Serigne Mor Jann bu Serigne Saliou moom itam askanu ci seetaan bi ak déglu bi xanaa leen di ñaan mooy ngeen aimé te partage bu baax te yaatal waxtaan yi dana tax ñu gën ci sawar ba bu ëllëgee incha allah bi ñu mën a gën a dolli waxtaan bi ak taa bi ak la caabi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu di fàttali ni ñu ngi doon ko defee fii ci cabine Xelcom Xéewal tolloog 4 fan ci weeru koor kon suba incha allah bi ci juróomeelu fan bi mooy li nga xam ne mooy màggal ak Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu xam naa danañ ci ñëw dalal ci keneen wala ñëw ci itam def ci waxtaan boo xam ne ni day jëmaat ci Serigne Souhaïbou Mbacké kan mooy Serigne Souhaïbou ak la lañ ci mën a fàttalikoo wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu moo tëdd moo tabe day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Xelcom Xéewal matale na